asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi nuy seetaan fu nu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew noo ngi jiital ci sunuy kàddu santaat yàlla bu baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo nekk ci bopp yoonu murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér wàccuwaay woowu itam di ko ñaanal suñu kilifa tedd gii nga xam ne moom la nu jotaayoo di ko ñaanal sunu borom féq fan wi mu gudd lool muy Serigne Saliou Mbacké xalifab maam Serigne Afi Ahmadul Maxtaar xam ngeen ne saa yu nu jotaay ak moom ci waxtu wi benn bis rek la ñuy waaj muy bisub ndigal la nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasoul moo ko joxoon Serigne Afi Mbacké al imam mi nga xam ni benn bis rek la am benn bis rek la ñu ko wutal muy bis bi nga xam ne ci la ko Serigne Touba mujj a jox ndigal te ñu wax ni ndigal loolu la ñu xam ci lu sëriñ bi mujj a joxe daal di tànn dëkkaali ji ak boromam. bis boobu nag ren ñi ngi ko jàpp vendredi le 3 juillet 2026 fii ci kërug boppam gii ci njaareem jàkkaarloog jumaay Serigne Touba ji loolu nag mooy màggaluk Serigne Afiya Mbacké loolu la Serigne Moussa Ka wax ni rakkam Serigne Afiya Mbacké la woo moom doxali Touba subak talaata Bamba kumali waat naa ne gis naa fu sëriñ bi bindoon naa Afiya na ñëw dend ak man bis boobu nag la ñuy waajal sëriñ bi jotaayoo ak nun jotaayoo ak njabootu sëriñ Afiya gépp mboolem buntu kër sëriñ Afiya yëpp ñi ngi toog kon nag loolu la ñu fas yéene woote nuy ñaanal sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Khadim kon ci turu comité d'organisation ci lay waxee nga xam ni suñu Abdoulaat Mbacké moom mooy président comité bi ñu nekk ci wetam ci wàllu coordination bi di ko taxaw kon day mel ni ko sëñ Mourtala Gueye indee rek bi weeru teroo rek ci mel ni ci lañ xam ni bis bi comme ndigali moom mi ngi tombé woon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Muharram kon day mel ni bis bi mi ngi toll ajuma le 3 ci lañ ko jàpp juillet fii ci njaareem kër gu mag loolu nag weer bi ñu ko jàppee rek mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci kër gi ci bopp buntu kër yi yëpp yëgal nañ leen ko ci turu comité d'organisation bi contacté nañ monsieur le préfet bi nga xam ne moom moo jiite département bi ñu def ci benn réunion CDD boo xam ni mboolem loo xam ni aju na ci commission yi nga xam ni mooy taxawu bis bi ñu bokk tënk lépp loo xam ne aju na ci bis bi ci bëgg-bëgg yi nga xam ni mooy suñ ko amee li ñu xam ne moom lañ bëgg ci bis bi danañ ci amee lu kawe suñu jot kon loolu ñu ngi ci sant bu baax te xam ni commission yi yëpp leeral nañ li nga xam ni moom lañ moo nekk ci waajtaayu bis bi di demee ci communication sécurité santé hygiène lépp leeral nañ ko ba ci courant beeg yëpp ba nga xam ni couverture bi ñu ko soxla ci bis bi buñ ci yàlla dimbalee duñ ci am benn rëq-rëq kon loolu amel nañ ci ak cant monsieur le préfet te yaakaar naa ni képp ku teew ci ndaje mi tey gis na ko. dëkkandoo yi ni ñu daan jàppale ci bis bi ci wàllu hébergement yaatal dal yi nga xam ni benn pèlerin boo xam ne ñëw na ngir bis bi indi la nga xam dañ ci am jafe-jafe kon loolu ñu ngi leen ci soññaat di leen xam ni borom bis bi jar na lu ko ëpp ndax bis bi kat bokk na ci bis yi nga xam ni mooy bis bi ñu gën a takk ci njaareem ci ñi loo xam dañuy dajale mbooloo ñoo ngi sant ñëpp maa ngi wàcc sama kàddu foofu. asalaamaaleykum bokki taalibe yi asalaamaaleykum bokki Sénégal bokki diwaanu Diourbel commune de Diourbel kër Cheikhul Khadim Khadimu Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ëttub Serigne Afiya Mbacké Ahmadul Muxtaar imam jërëjëf sëñ Mountada li nga wax nga dëgg bis bu mat a woote bis bu mat a teew ndax bisum ngërëm la bisub jàlle la muy bisu Serigne Afiya Ahmadul Muxtaar bi nga xam ne Cheikhul Khadim Khadimu Rasoul moo ko joxoon te ci ndigal loolu la dem ci ngërëm borom tabaraka wa taala ci kaw loolu nag ñuy woote ci turu taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikhul Khadim rawatina ëttub Serigne Afiya Mbacké Ahmadul Muxtaar ak nu ci waay ajoo ak nu ci waay bokkee ak nu fu ci waay nekk yëpp ñu ngi lay woo ci bis bu am solo bii moo xam nga ne ci biir réew mi moo xam nga ne ci bitim réew bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn waaye di ci woo nag ni ko sëñ Jaxate waxee léegi ahlul quraanul karim
ndax Seexul Xadim Xaadimu Rasuul Sëriñ Afe rakkam ja ku ko wooteel bis jiite ci alquran duñu wax ne def nga ak bëggam lépp waaye def nga ci ak bëggam dara kon loolu ñu ngi ci woo bokk yi nga xam ne ñoo féete ci alquran ji rawatina mboolem waa daayira yi bàyyiwun kenn di woo ima yi bàyyiwun kenn ndax ñoom mbir mi seen mbir ne ndax Sëriñ Afe liggéeyam ci kaw suuf keppa Seexul Xadim moo doon jiite jaam ñi ak taxawu jaam ñi loolu nag kon bisam buñ ko wootee woo nañ ñëpp waaye rawatina ima yi di woo tamit borom xam-xam yi képp koo xam ne am nga loo bëgg a wane boo dikkee ko Seexul Xadim Xaadimu Rasuul wane ko Sëriñ Afe da nga gis loo wane bu fekkee da nga bëgg loo wax da nga gis loo ci wax boo bëggee loo bind da nga gis loo ci bind ndax dundam ko fees na dell ak njëriñ keppaaroog Seexul Xadim mësta teqaloo ak moom benn yoon ba dégg li mu dégg sëriñ bi kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci biir diwaanu Jurbel rawatina kër gu mag gi nga xam ne ñoom ñooy dalaw gan ñi rawatina daayira Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi nga xam ne mbooleem sëti Cheikh Sëriñ Touba yi moo leen lëkkale ak mbooleem taalib yi nga xam ne ñi ngi ci keppaar Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul te yaakaar Sëriñ Afe rawatina ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñ kenn di woo mbooleem région de Diourbel yëpp ñoom daal ñooy daloo gan ñi kon ñoom ñooy ñi nga xamante ni ko sëñ Jaxate waxee léegi ñu war a génn kër yi dalal gan ñi waaye tamit ñoo war a bokk gan ñi li ñu am te li ñu am mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax kat Sëriñ Afe Ahmadou Muxtaar sëñ Touba l'islam la ko dénkoon te it loolu ku ne xam ne waxtu mu koy dénk du woon lu yomb kon doyoon na waaye doole woon na ko ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn bàyyiwunu mag góor jigéen ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci bis bu am solo bi nga xamante ni amuñu lu may moom muy bis Sëriñ Afe Ahmadou Muxtaar te li nga xamante ni mooy jëmmi Sëriñ Afe Ahmadou Muxtaar turam wa moom mooy tax nit mën a jaamu yàlla fii mooy tax nit mën a am ëllëg la mu bëgg te mooy aafiya yàlla na ko yàlla defal ci daraje Njool Màkka alayhi salaatu salaam ñoo ngi wéy di ñaanal Serigne Saliou Mbacké mii nga xam ne moo fi nekk di xalifaam taxawu liggéey bii ba mu agsi fii mu gën fee yàgg gën a wér gën ko tal gën ko man ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul sunu baay bu tedd bi Serigne Salih Mbacké xalif Cheikh Ahmadul Muxtaar Serigne Afiya al imam ñu ko ñaan suñu borom ñu sàmm ko lool te yokk wéram bu baax a baax yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba naal yi mu am ci liggéeyal ko maam waajuram yu baax ya suñu borom mottali ko ci sagoom ñu ngi sof suñu woote ci ñi ñu jiitu mu doon woote boo xamante ne nii dañ koy jëmale ci nit ñi nga xamante ne ay kilifa lañ jëm ci àdduna ñu doon di wax ay autorité sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mboolem kuy kilifa ak foo mën di féeti ci wàllu politique mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni bisub baayam la waaye bisub Sëriñ Tuuba la muy beral ab woote son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit di woo son excellence le président de l'Assemblée nationale monsieur Ousmane Sonko waaye tamit di ci woo ki nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu diine muy culte moom lañ ko teg ci loxoom muy monsieur Makhtar Cissé ministre de l'intérieur et de la sécurité publique di ci woo ba léegi monsieur Njim Ousmane Dramé bi nga xamante ni mooy délégué général chargé des affaires religieuses waaye nee na mi ngi ci woo ba léegi kilifa commune bi ñu nekk muy Diourbel wala département bi wala sax mën naa ko ville bi ñu nekk muy monsieur Malick Fall nekk le maire sëriñ bi nee na mi ngi koy woo ci bis bi waaye ba léegi mi ngi ciy woo monsieur Matar Sène bi nga xamante ni mooy délégué général à la protection sociale et à la sécurité nationale. sëriñ bi tamit nee na mi ngi beral ab woote ki nga xamante ni mooy Moussa Balla Fofana doon nekk doom ci dëkk bi nekk ministre bi nga xamante ni moo yor urbanisme ak des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires di ci woo ñi nga xamante ni ay député lañ dëkk ci dëkk bi mooy ku mel ne Aliou Sène ak Soxna Koumba Ndiaye nee na nag bis la boo xamante ni bisub Serigne Touba la bis la boo xamante ne nii bisub Serigne Afia la bis la boo xamante ni bisub sàkku ñaan ak defaru la moo tax mi ngi ci woo mboolem ku diine ñor mboolem koo xam ne day xeeñ ci yoonu murit waaye képp koo xamante ne rek kilifa diine nga wala kilifa aada mi ngi la ci woo ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax
ci sunu wetu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci sunu wet di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Afia di ko ñaane yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. may wax nag ci turu sëti Serigne Afia Mbacké yi nga xam ne ñoom la Serigne bi teg liggéey bi ci seen loxo nooy leen di woo ci bisu màggalu Serigne Afia Mbacké gi nga xam ne moom la ñu amal fii fi Njaaréem ci kër gu mag ñi ciy woo mboolem kër yi diine yëpp ak fu nu mën a nekk rek ci biir réew mi ñoo ngi leen di woo ci bis bi ak mboolem ñi nga xam ne rek sëtoo nañ ci Serigne Afia Mbacké ak nuñ ci mën a sëtoo moo xam ci wetu ndey la moo xam ci wetu baay njabootu Serigne Afia gii ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bis bi nga xam ne amuñu lu mooy moom ndax mooy bis bi nga xam ne ki leen boole ci Serigne Touba mooy bisam muy Serigne Afia Mbacké di bis bu rëy ci Serigne Afia waaye di bis bu rëy itam ci njabootu Serigne Afia ndax bis bii ci la Serigne Touba joxe woon digal Serigne Afia Mbacké ngir mu wutu ko fii yàkkam ji ci biir këram gi bis boobu it ndigal loolu it moom lañ wax ne moom la Serigne bi mujj a joxe kon bis boobu bis bu rëy rëy la ñi sàkku nag ci mboolem koo xam ne bokk nga ci njabootu Serigne Afia Mbacké ak ku mën a doon ñoo ngi sàkku nga teewe si jataay bi nga xam ne moo fi am fii ci pénc mi muy conférence bi nga xam ne moom lañ fi amal te seeti Serigne Afia yi di ko taxaw ren nag ñi fas yéene koo def ki nga xam ne moo ñu ko fas yéene defal mooy Serigne Mbacké Mouhamed Dem Serigne Mbacké Mouhamed Dem di kenn ci kër gi ndax doomi soxna Faati la moom Serigne Afia di borom xam-xam itam moo ñu fas yéene defal waxtaan wi thème bi nag moo nekk alhimmatul aaliya fi tariqatil muridiyya baynal yawm wal ams mooy thème bi Serigne Mbacké Mouhamed Dem moo ñu ko fas yéene tereetal incha allah ñoo ngi ciy sàkku teewaayu mbokk yëpp nag di sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne jàll na ak yi war a ñëw yëpp ñoo ngi ciy sant di ci gërëm bu baax di sant Serigne bi itam te di ko ñaanal di wax ne daal Serigne bi sant nañ ñëpp gërëm na sëti Serigne Afia yi ci taxawaay yi nga xam ne amee nañ ko ci biir kër gi rawatina barab bee nga xam ne moom lay taxawloo njaboot yi di sëti Serigne Afia yi muy feeñ di Daarul Xaafiya Serigne bi nee na mi ngi sant ci li weesu tey te di leen woo ci liñ jublu si incha allahu rabbi di ñaan yàlla sunu borom mbir yëpp àgg rek yéwén barakati Cheikh Ahmadou Moukhtar Serigne Afia Mbacké mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñu mbokk yi fi teew yëpp di leen ziyaara di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ñoo ngi fii ci kër Serigne Afia Mbacké imam ci Diourbel tey ngir wàccaayu màggalu Serigne Afia gi ñuy waaj a def le 3 juillet incha allah tombé ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Muharram ñu ñëwoon fi nag ngir soññ suñu bopp waaye soññ suñu mbokk jigéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ngir ñu waajal màggal gi bu baax yokk Pastef bi taxawaay yi ñu ci daan am na solo lool ñu yokk ko bu baax ñoo ngi woo ñëpp di woo tamit suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Maam Mor Anta Sali ñëpp di leen wax ni ñun jigéen ñi bis bi suñu bis la ndaxte am nañ ci mbir yu bari yoo xamante ni ñun la war ci wàccaay wi bernde yi ak teeru gan ñi ak dalal leen ñu ngi leen di soññ bu baax ñu teel a ñëw taxaw bis bi bu baax a baax ndax kat amuñu lu Serigne Afia moo tax ñi ngi soññ suñu bopp di soññ bépp jigéen bu bokk ci kër gi ak bépp jigéen bu ñu bokkal Maam Mor Anta Sali ñu ngi lay invité ci bis bi di leen wax ñu ñëw ñoom ñëpp teel a ñëw jàpp ci bis bi ñu taxaw ko bu baax a baax taxawaay yi ñu ci daan def nag am na solo kenn ku nekk si ñun xam nañ taxawaay yi ñu ci daan amal waaye ñu yokk ko ndax màggal gi day yokk at mu jot day yokk kon at mu jot dañoo war a yokk taxawaay bi war a yokk Pastef bi ñu ngi woo jigéen ñëpp aleykum salaam wa rahmatullah mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sof suñu nuyoo ak suñuy ñaan ci kàddu yu bokk yi ñu jiitu ci kàddu gi fi ñu daane la nu mu gën a mate di wax na tey ñoo ngi jéem a yëkkati kàdduk Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Afia Ahmadul Muxtaar ci wooteem bu rëy bii nga xam ne moom lay woote di fedd li ndigal li nga xam ne moom la ñu joxoon waajuram wa te ñi ma jiitu jaar ci waaye ñuy wax rek ne bis bi nga xam ne mooy bisu Ashura di aljuma incha allah bu dellusee mooy nekk bis boobu nag Serigne Saliou nee na mi ngi ci woo
mbooleem doomu aadama yi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu baa ñu ñuy gis ci xarala yu fasantikoo yi waaye rawatina mbokki jullit yi bàyyiwul kenn ci ñoom bàyyiwul fenn ci ñoom rawatina bokki njabootuk Maharam Mbàkke bàyyiwul kenn ci ñoom waaye bi mu jógee ci njaboot googu nga xam ne ñëpp a ngi ci biir itam mi ngi ci woo njabootuk Xaadimu Mor Anta Sali bàyyiwul kenn ci ñoom ña ca njëkk ba ña ca mujj waaye mi ngi woowaat tam ñi nga xam ne ñoom lay wooteel muy njabootuk boppam gi di waa kër Cheikh Afia Ahmadul Muxtaar Imaamul Muttaqin ak waa kër kilifaam ga Cheikh Sidil Muxtaar Maam Cheikh Anta bàyyiwul kenn ak fenn ci ñoom mi ngi leen di woo waaye di woo seeni cheikh di woo mboolem taalibe yi ngir ñu bokk jariñu ci lii nga xam ne moom lañu Serigne Afia bàyyiloon te muy ndigalul soppeem ba sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba magam ja Xaadim Rasul bu nu jógee ci loolu ba ñëwaat ci biir njaareem gi itam ñi ngi woo ñi ñu dëkkal ci biir njaareem muy daara yi fi nekk nga xam ne Serigne Afia nitu daara la woon di woo imaam yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn ndax imaam la woon waaye di woo itam bokk yi nga xam ne ñoo daay jóge ci gox yu fasantikoo yi bu ñu mësaa soxla Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñu jaar ci ñoom mu taatan leen dox seen digg teg sëriñ bi ba ñu lijjantiku moo xam cheikh la moo xam mbokki moo xam fu fi jullite ak fu mën a bàyyi ko ñu ngi lay woo ci bisub seen ba yi nga xam ne mën nañu ne mooy Sénégal waaye mooy l'islam kon sëriñ bi daal nee na ku ñu fàtte ba déggoo ci sa bopp itam na nga xam ne jombul kàddu gu xeebu gi yëkkati kàddoom moo ko indi waaye moom bu yëkkati woon kàddu dana gën a mat dana gën a sax sant na comité d'organisation bi fi ñu jaar yëpp ba ca préfet ba ci fii ñu toll rafetlu li ngeen defagun lépp di leen woo ci li ci kanam itam di ñaan ci yàlla nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin kon ñoo ngi wàcce foofu kàddu gi di sant sëriñ bi itam di ko ñaanal jëmmam ju tedd yii ci suñu ginnaaw ak mbokkam ma sëriñ Muntaxa ak mboolem ñi nekk ci boppi kër yi yëpp yàlla nañ bokk mucc yàlla nañ bokk matale seen i mébét nit ñi topp ci seen ginnaaw itam fu ñu geesee yàlla nañ ñu gis wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di leen ñaan yéen ñëpp den sant leen xam ne seen taxawaay na seen cofeel it ci yàlla ak yonent Sëriñ Tuubaa dina seen cofeel si di leen ñaan mu gën a yàgg ngeen am wér yàgg bi waaw gannaaw loolu itam ma di leen gën a soññaat bu baax soñ ngeen ñëpp wax ngeen li ngeen war a wax lépp di leen soññaat ci magal gi bu baax a baax a baax yéen ñëpp kenn ku ne ñaan naa ko fu mu nekk lam ca man rek na ko def ndax deful leen ma ko deful leen ko seen kenn ku dul seen bopp ñu ñaan itam yàlla may nu ñu fekk ay déwén yàlla may na ko mooy ko wërsëg waxaan daan ko may liggéey bi gannaaw loolu itam ma di leen fàttali loo xam ne waxoon naa ko ci Kazu Rajab bu ma demee Daraaf yi te lu jëm si liggéey bi liggéey Daraaf yi itam maa ngi soññu taalibe bi yëpp lu yaakaar si ñaafe rek lam ca man ci lu baax na ko def lu ci waaye man rek na ko def lu ci bëgg naa ku fa am pàkk te man faa def dara lu tuut nga jéem ko faa def maa ngi ñaan ñëpp jàmm mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote baa ngoog woote bii daal la sëriñ Saalihu Mbakke mi fi toogee jotaayub sëriñ Afia di woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp waaye nag di ko yëgal ki nga xamante ni bii mooy monsieur le gouverneur Cheikh Ibrahima Fall du gouverneur bu dëkk bi sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi waaye di ko fàttali nag monsieur le préfet Cheikh Abdou Khadir Diop mi ñu tàggool léegi sëriñ baa ngi koy yëgal bis bi di ko fàttali maire bu dëkk bi monsieur le maire Malick Fall sëriñ baa ngi koy fàttali màggaluk sëriñ Afia Mbakke di ko fàttali koo xam ne itam ci kër gi la bokk mooy monsieur le ministre Dame Diop di doomi dëkk bi sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi waaye di ko fàttali tamit mbokkam ma docteur Moustapha Guèye ñu gën koo miin ci DG moom itam di doomi dëkk bi sëriñ baa ngi koy yëgal bis bi sëriñ bi mi ngi yëgal bis bi Sayer Diop
directeur Sayer Diop moom itam sëriñ baa ngi ko koy yëgal di ko fàttali bis bi ak Ahmed Cholan moom itamit di doomi dëkk bi sëriñ baa ngi ko koy fàttali sëriñ baa ngi koy fàttali ki nga xamante ne bii wëllëre la ci kër gi muy monsieur le ministre Amadou Ba sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi di ko koy yëgal ak mboolem autorité administrative yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci diwaanu Diourbel ak li ko wër sëriñ bi daal bàyyiwut kenn woon autorité yëpp bokk yi kon woote baa ngoog noo ngi ñaan lépp luñ ciy sàkku te mooy ngërëmul sëriñ Afia yàlla nañu ko yàlla may ci barkeb sangam bu tedd ba sëriñ Touba Xaadim Rasul Seexul Xaadim naan Afia moom saraka ñoo bokk baay ba muy ku fanku jàkka